Assalamualaikum guys, welcome back to Fast English in Wolof Angle bu gaaw ci Wolof. So today we're gonna take a special lesson. Today we're gonna talk about some pronunciation hacks. Alright, so guys, ñu ngi leen nuyu bu baax di leen dalal seen chaîne YouTube bi ngeen tàmm di fi jàng anglais muy anglais bu gaaw ci Wolof, Fast English in Wolof. Tey suñu leçon bés bi dañuy jël leçon bi spécial. Tey dañuy xool li nga xam ne mooy pronunciation hacks, maanaam ay code ay clés yoo xam ne dafa jëm si wàllum prononciation. Kenn ku ne xam ne anglais maanaam wàllum prononciation da see am wàllu bu rëy da see am wàllu gu bari. Lan moo tax parce que prononciation dafa nekk loo xam ne dafa xaw a compliqué waaye tey suñu leçon bis bi dinaa la jox quelques clés yoo xam ne soo si tënkoo sa prononciation day neex te aussi tamit clés yi tamit soo si tënkoo américain bi su waxee di nga naan moom lan la bëgg a wax exactly. Su fekkee yaa ngi soog a ñëw si chaîne bi abonnel bés cloche notification bi su ko defee bépp vidéo bu ñu jël buñ dugal nga mën see teel a jot aussi gars yi di leen like vidéo bi bu baax a baax di commenter te aussi tamit di partager. All right, let's go. Ok, kon dañ ko njëkkee tey ak R, the letter R mooy R. Moom nag dafa na xare prononcer tuuti ndaxte su fekkee ñun olof suñu làmmiñ da koo miinul ndax ñun olof R la ñuy wax R but américain bi moom anglais bi moom R lay wax R waxul A déedéet waxul A de but R noo koy defee ni nga ko defee mooy soo ko bëggee prononcer moom sa làmmiñ bi da nga koy lok ci biir doo ko tàllal mais da nga koy lok après nga puus day mel da nga koy lem xaw a lem ci biir après nga puus wax comme ni ko gisee si photo boobu noonu ok bamtul du R du R but R la ndax bi mu la doon jàngal English alphabet daf la ne A B C D E F G H I J K L M N O P Q R gis nga R la wax R du A but R la you understand ok léegi nañ pratiquer xool R su duggee ci baat yi nañ koy prononcer comme soo amoon father del bamtu father gis nga R bi moo tax nga wax father mooy baay daughter mooy doom bu jigéen car mooy oto car waxoo car bat la wax car bird mooy picc bird ok cry ok cry doo wax cry ba doo wax cry dafa xaw a compliqué tuuti ba dëgg américain ñoom la ñuy wax ndax ñoom amuñ rë bi ñu am nii ñun rër ñoom amuñ ko ñoom lañu am ndax su fekkee fii nii da nga ko prononcer comme ñun comme français wala boog comme olof da nga naan cry don't make me cry bul ma jooyloo cry ba américain bi du wax cry ba luy wax cry ndax R ba tey moom la lok malgré ànd naag seeba mu joxe creux mais ba tey moom da koo lok mu ne cry guitar gis nga guitar gis nga yaa ngi lok ba tey kii ba de R ba ok rain
bi dafa njëkkee ci baat bi rain mooy taw rain nga am a bi nga am am en nga boole ko mu nekk rain yaa ngi lok r bi ba tey ok noonu la rain ok yaa ngi gis kon noonu la ñuy prononcer li nga xam ne mooy r doo wax r ban looy wax ndax r la du a but r la comme ni ma ko wane woon ci photo bi kon r moom xam ne ku la ko daaxal lok rek moo la daaxal prononcer moo tax sometimes dañuy gis gars yi di prononcer prononciation yu yéeme mais code bii lañ xam code bii rek lañ xam ndax r bi doo ko liiree r comme ñun par loo ko liiree ok nañ jàll ci beneen anglais am na lu wax flap tea maanaam tee boo xam ne da nga koy cof tee boo xam ne da nga koy cof doo sa taxaw tee boo xam ne doo ca taxaw da nga koy cof comme baat bi ñëpp xam nañ ne mooy ndox bat su fekkee américain bi moom danaan water gis nga flap tea tee bi danga ko laal ndànk flap tea waxoo water waxoo water américain bi nag laa wax américain moom water lay wax water r kon tee bi da nga koy cof ndànk da ngay mel ni kuy wax de moo tax sax am na ñu naan soft d flap tea am na ñu naan soft d de ndax soo ne water mun nga faa déggee ne tee bi daa mel da nga koy jàngee dee bu ndaw waaye daal ala kulli xaal xamal ne moom tee bi da nga koy liir tuuti water su fekkee British moom danaan water tee bi moom dañ koy laal water but américain bi water lay wax give me some water mais ma ndox ok ba tey soo amee city gis nga tee bi ndànk laa ko laal ndànk city waxuma city ba lu mu wax city I live in this city si dëkk bi laa dëkk city mooy ab dëkk ab ville pretty fi ñaari teela waaye ba tey danga ko laal ndànk pretty répétal pretty gis nga tee bi ndànk nga ko waxoo pretty wala wax pretty bu na xaree prononcer la nag pretty bi am ñu naan pretty but anglais du taxaw si tee bi naan pretty mooy lu rafet comme xale bu rafet pretty girl xale bu rafet little mooy lu ndaw little mooy lu ndaw little gis nga ñaari tee bi waxoo little wala wax little ñoom noonu lañ ko waxee little ok better mooy lu gën better waxoo better wala wax better ok butter ñi ñëpp ñaari tee lañ am mais teewul ba tey ñoom dañ koo tël dañ koo laal ndànk butter mooy beurre ok ba tey tamit am nga bottle waxoo bottle tël wala wax bottle rël tee bi nak nga ko liir bottle mooy ab bouteille soo bëggee wax bouteille yu ndox nga jàng ne tee yi dañ koy laal ndànk kon soo bëggee mu neex dëgg doo wax bottle of water ba looy wax barrel of water give me this barrel of water bokkut nga ne give me this bottle of water yaa ngi gis différence bi ni ko bee dàqee barrel of water bottle of water water bottle barrel kon
yaa ngi gis foofu noonu tamit tee bi ndànk nga koy liiree doo si bës doo ci taxaw. ok mais nag nekkul yëpp ngay cof mu ne si am na si yoo xam ne tee bi da nga koy jàng mu leer mu ne loolu kañ lay doon mu ne la su fekkee ne tii maanaam mujjantal yi dafa nekk TEN maanaam mujjante bi dafa mujjee baat bi dafa mujjee TEN wala mu mujjee TAIN wala mu mujjee TON bu boobaa teeba da nga koy jàng ñu xool boo xam ne dafa mujjee TEN comme written soo xoolee mujjantal ba TEN la TEN moo tax written nga wax written ñu xool boo xam ne TAIN la bu boobaa am nañ fi certain ok ñu xool boo xam ne TON la jeexee comme certain mooy lu la wóor am certain carton mooy carton matière carton yaa ngi gis kon fii TEN bi danga ko jàng bu baax fii da nga ne written wala nga ne certain wala nga ne carton waaye nag américains yi am na si ñoo xam ne moom dañ koy prononcer neneen lu xaw a xoromu ñoom au lieu ñu ne written mais dañu wax written yes written written waaw au lieu ñu ne written par la ñu wax written mooy participation right mooy bindoon na written lu xaw a xoromu la nag mais ñoom noonu lañ koy kiiwee ñu xool certain bi am ñoo xam ne dañ daan certain mooy am sure mooy wóor na ma certain yaa ngi gis ok ñu xool boo xam ne mooy curtain ñoom dañ koy prononcer curtain waaye nag su fekkee loolu day compliqué moom liiral ñaari tey rek mu gën a yomb tuuti ndax fii moom daf lay neex rek su la neexee nga liir ko su la neexee tamit nga ne ko comme written su la neexee nga ne written su la neexee nga ne written waaw su la neexee nga ne written su la neexee nga ne written waaye foo déggee américain wax written rek dàppa ne loolu tamit lu ñu nangu la yaa ngi gis kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon bés mu nekkoon ay pronunciation hacks dinañ si indiwaat yeneen yoo xam ne dinañ la gën a jàppale pour soo déggee américain di wax nga mën a comprendre ñoom exactement li ñu wax kon dee leen woy di abonné di partager te aussi guys di commenter see you soon peace